حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كذب mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal cloche notification boobu nga bës abonné bi laal cloche notification boobu xam ne moo ñu may doole. tabarakallah ma ngeen baax ñu ma dikkaat ak yéen fàttali leen fi ay laay biir yoo xam ne yu am solo la xam naa ne ñu ko xamut laa koy fàttali ñoom laa koy xamal ñu ko xam ñoom xam nañ ko xëy na xam na ñoo xam tam xëy na xamoon nañ ko waaye fàtti nañ ko waaye xëy na xam ne ñoo xam ne ñoom xamuñ ko kon nag ñu ko xamoon te fàtte ko ak ñu ko xamut ñoom laa ci bëgg laay biir mooy loo xam ne lu baax a xam la te it kooku man da ko def baax na wax bu am njëriñ la bu njëkk bu mooy borom xam-xam bi dafa wax ne ku bëgg a texe ne jàng alquran bis bu nekk waaw mu ne ko bëgg a texe ne jàng alquran bis bu nekk ku bëgg a wér nay xoor bisab altine ak bisab alxames ku bëgg jàmm ku ko bëgg nay xoor ayaamul biidi te bu ñu waxee ayaamul biid mooy ñetti fan yu gën a leer ci weer te mooy fukki fan ak ñett ak fukki fan ak ñeent ak fukki fan ak juróom ñetti fan yu gën a leer ci weer bi moom mooy yooyu itam ku ko xoor yàlla dana defal jàmm ku bëgg leer ak kar kanam nay naafale guddi doot la ñaar ràkk la ku bëgg xel mu dal nay bëri siikar mooy nay bëri tudd yàlla ku bëgg xalal ak ay doom nay bëri jégalu ku bëgg ay njàqareem dëñ nay bëri ñaan ku bëgg ay xalxatam dëñ nay bëri lu mu wax laa xawla wala quwwata illa billah alil asim ku bëgg barke xam ne lu mu yëngatu yàlla def ko ci barke nay bëri lu ma julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci sallallahu alayhi wa sallam moo xam salaatu faatiha la moo xam julli go man rek ku bëgg yàlla jéñal ko ay balaa te mooy ay musiba nay bëri lu mooy saraxe ak nu man toll rek ku bëgg yàlla sopp ko ne rafetal jëmee ko ci ñaari way juróom ku bëgg yàlla jégal ko ne jégal ko tooñ ku bëgg yàlla yërëm ko ne yërëm ñi ci suuf ne yërëm ñi ci suuf mooy ne yërëm mi def fii la ci jublu ku bëgg am ngërmande yàlla ak aljana ne bëri lu mooy tuub ak da julli ci waxtu wa ku bëgg am mujj gu rafet ne bëri wax laa ilaaha illallah yooyu ma indi noonu tabarakallahu xam na solo ku ko man da ko jéem da ko def baax na
yan yàlla may ci kattan te bi ko defee yan yàlla nangul ñu ko bi jaay sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu tabarakallah mbokki ci groupe bi yëpp te leen seere loolu tabarakallah liggéey bi ci kër gi itam te mooy liggéey bu sëriñ Alay Mut da liggéeyal sëriñ bi tabarakallahu nu ko sëñ Laay waxee rek barkal ci baax na man de ñëwguma waaye incha allah far naa yéene ñëw nag waaw incha allah far naa yéene barkal ci de ndax daal wax dëgg yàlla du ma bëgg Alaaji Modu xëpp ma ci tiyaabu du ma bëgg taaliba yi xëpp ma ci tiyaabu moo tax incha allah lu mu ci man rek daa ngi jéem bu soobee yàlla mi itam kon nag moo tax ku ci mën a jéem rek tabarak la jéem ci baax na lool yal na yàlla fajal ñi xaaji yi yal na yàlla wasaka ñi ndimbalam ak wattum maa ngi siyaari ñëpp rek te leen balaax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كسب